mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. Aouzu billah bismillah mbokki téléspectateurs yi ñoo ngi la ñuy nuyu di leen jaar di leen jaajëfal bu baax a baax mu mel ne tey ci bisub Porokhane bi di bisub Soxna Diarra Bousso waa ñu àndoon ceeg waa Khelcom 221 TV fii ci Porokhane ci kër Soxna Amy Sylla mu sëñ Souhaïbou jàmbaari Soxna Diarra bi ñu dend ak ki nga xam ne moom la soxna si di liggéey loo rawatina ci Porokhane gi muy Serigne Saliou Fall Mbattu koo xam ci jëwrin Serigne Saliou Fall Mbattu taalibe Serigne Saliou bu mag bi ñu amoon yéene nag laaj ko quelques questions rawatina ci waañu Soxna Amy Sylla mu sëñ Souhaïbou taalibe Soxna Diarra bi jëwriñ sëñ Saliou Fall ñoo ngi lay nuyu di la laaj noo gisee liggéey bi fii ci Porokhane gi ak nu mu mel ak noo leen ko doxee depuis boobu. waaw ndeysaan soxna Ndeye ñu ngi lay siyaara te di leen nuyu bu baax waaye di sant ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér waaye di ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké suñu borom yàggal ka fi waaye di siyaare waat bu baax te nuyu suñu bàjjan suñu ndey suñu maam Soxna Amy Sylla di ñaan suñu borom kattanal ko te yàggal ka fi damay ko wér ak ba mu mën a àggale liggéey bi si xaddim bi muy Soxna Amy Sylla ndongal Serigne Souhaïbou Mbacké Baye Fall Jaaratullaahi Mariama Bousso borom Porokhane loolu jàllee ñuy nuyu bu baax waa site bi nga xam ne mooy Khelcom 221 TV kon ñu ngi leen di siyaara di leen nuyu rawatina Sëñ Saal Ndiaye Maawu Rahmati rawatina it ak ñi nga xam ne ñoom la ñu ànd léegi soxna Ndeye Galas Baye Baara coordinateur Abdoulahi Thiam waaw ñun ñëpp rek ñu ngi leen di siyaara bu baax jëwriñ Pape Ndiaye waaw ñu ngi leen di siyaara di leen nuyu day santaat bu baax nag soxna Ndeye teew gii ñu teewaat Porokhane te di ko teew ay ati at te it saa buñ teewee ren maam ren din teew mu gën a neex bi nga xam ne moo jàll soxna mi nag day soxna soo xam ne itteem lépp sëriñ bi la moom litteem lépp mooy liggéey Serigne Touba rawatina nag sangam ba Serigne Souhaïbou Mbacké waaye rawatina nag xentu lu baax ci Serigne Saliou Mbacké te bëgg ko lool xam ne Serigne Souhaïbou ak Serigne Saliou ñoo bokk ndey ak baay mu nga xam ne ndab lii nga xam ne ñoom Baye Galas Konte ñu ngi koy yóbbu te mel ni ndab loolu ndabal Serigne Saliou Mbacké la muy Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké moom Serigne Touba kon moom léppam da kaa jël jox ko Serigne bi ba démb si guddi Cheikh Ibra gi mu doon def Serigne bi la ko tuddee moom Serigne Saliou Mbacké kon kooku yaakaar naa ne léppam mi ngi ci Serigne bi fii ñu nekk nag di waañ bi mooy waañam bi nga xam ne moom la ñuy toggee ndax day mel ni mbooloo mi talaata lañ ñëw togg nañ fi ay añ talaata àllarba ñu togg tey jii di alxames ci màggal gi ñu toggaat kon yaakaar naa ne fi mu ne nii bañ fi dikkee ba léegi ñu ngi rey nag yi di xéewlu di lépp a ngi doy yaakaar naa ne loolu moom sëriñ bi rek moo ko jaral kon ba tax na li ñu mën a def mooy di sàkku ci moom ak mbégam ak tawfeexam te wér nañ ñu ba ñu ñaanalee Sëriñ Tuubaa loolu dal ñu ndax day mel ni bu ñu xoolee yu ci bari muy bâche yeeg waañ weeg kon beeg lépp ñun la ko sas. ne ko def jox naa la ko ak sa waa kër muy mel ni waa jàmbaari Khelcom waaye day mel ni dara esegul lam amoon yaakaar ci ñun muy ay baas am nañ baas yu ma sëkk yu doy sëkk indi ko fi lam amoon ci ñun ci ay li nga xam ne courant la indi nañ ko fi mu doy sëkk te matal sëkk dara manqué wul bu dee waañ wi yaakaar naa ne dippay léegi ban dalee ñëw Porokhane ba tey waxuma la waañ waaye kër gi mboolem organisation wala mboolem taxaw bu fi am man mii lay woo ne ma Saliou defal ma nangam kon nag loolu yaakaar naa ne du ab cër waaye sëriñ bi rek moo ñu ko dimbalee kon soxna Ndeye fii daal tey ñi ngi Porokhane ci alxamis ji muy bis boo xam ne jigéen ju ne war ngaa sàkku am lu baax ndax ku ka xalaat soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso war ngaa xalaat ne man mii dana maa war a liggéey yàlla ba faatu kon nag bis bi kenn ku nekk war nga cee ñaq war nga cee góorgóorlu war nga cee jaayante waaye soxna Amy day képp ku ko xam war ngaa xam ne sëriñ bi rek moo ko ñor kookee nag li ñuy sàkku ci moom ñaanal ko suñu borom guddal aw fanam te wéral ko ndax koo xam ne Serigne Souhaïbou Mbacké moo la yor nga am ci njaboot kon yaakaar naa ne kooku keneen ku mu mën di wax moom yaakaar naa ne day wax rek waaye la nga am mat na sëkk kon soxna si daa matale kon nag rawatina nag ñi ñu àndal liggéey bi muy jàmbaari Khelcom ñoo ko togg kenn raxu leen reer yi mboolem liñ fi dem ñoo koy togg kenn du leen rax barki Serigne Saliou kenn raxu leen bu dee ci baat dem ci kër ga dugg ci néeg yi ñoo koy def kon yaakaar naa ne
loolu tawfeex la buñ demee ba fu ñu mën di dem cër bi ñu Serigne Touba defal ñu koy xam ñëpp di ko yëg yaakaar naa ne loolu ak cant la loolu mbégte la waaw ndax ñun ba ñu Serigne bi jëlee ñu tuddee ñu ko mu jël ñu yóbbu ñu ci daaraam yaakaar naa lii rek la bëggoon fu ñu dem nekk ay royuwaay waaw fu ñu dem mat exemple taxaw kon nag yaakaar naa ne noonu rek la kon ñu gën a góorgóorluwaat te gën a àndaat te gën a jàppantewaat day ñaan yàlla nañ ci dégg tawfeexam ci barke Serigne Saliou site bii daal ñi ngi ñaan yàlla na raw mbooleem site waaw te ku gis affaire bi rek na nga aimé daal di dugg ci biir daal di bës kër daal di dugg jërëjëf Serigne Saliou kon waaw. waaw kay kon bu ko defee ñoo ko déggandoo kooku noonu nga xam ne mooy Serigne Saliou Fall Mbathou di jëwriñu jàmbaari Xelcom di jëwriñu daayira bi fii nga xam ne daayira yi soxna Amy Sylla la këram bi nekk Porokhane léegi nag mi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax rawatina waa chute bi Xelcom 221 TV jërëjëf. ange billah bisimilah ñoo ngi leen di nuyu di leen jaar mbokki téléspectateurs yi mu mel ne fii dañoo nekkoon Porokhane ci dalu ki ñuy wax soxna Amy Sylla mu sëñ sooy bu jàmbaari soxna jaara ji ñu bëggoon a laaj jàmbaar ji nga xam ne moom leen dendal mu liggéey bu rafet fii ci dalu soxna Amy Sylla mu sëñ sooy bu di Serigne Modou Diop Touba di jàmbaari soxna jaara mu soxna sëñ Amy Sylla léegi yaaram dañoo bëggoon a xam liggéey bi noo leen ko dundee fii ci Porokhane fii ci kër gi. waa jërëjëf soxna si ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare di siyaare mbokki taalibe yi nga àndal yëpp di leen jaajëfal ci image su rafet yi ngeen di jël boobu ba léegi waaw fii ñu nekk tey mooy kër soxna Amy Sylla moom Serigne Souhaïbou di Baye Fall soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso di liggéeykatub Serigne Touba di soppab Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassirou kon jàpp naa ne boo leen ñëwee ci pàkk bi ñu tuddewaat ko Touba Madiyana ñëw ngeen fa ngeen war a ñëw jëmm ji ngeen fi fekk itam di jëmm joo xam ne dafa bëgg soxna jaara fonk ko lool waaye nag am ci moom yitte ak bëgg ak yërmande ak cofeel ndax borom fanweeri at yoo xam ne wecc na téeméeri at kooku beneen affaire la moo tax dundam gi yëpp da koo jël jëme ko ci Sëñ Tuubaa waaye yitteem gi yëpp da koo jël jëme ko soxna jaara lal bii ngay gis dañoo wax ne lii commencement bi yan teen bi la rek yan bi ñëwagul ndax démb bañ fi ñëwee ba tey chaque jour ak na mu génne fii taabal bi dañoo koo jël jëme ko soxna jaara lal bii ngay gis dañoo wax ne lii commencement bi yan teen bi la rek yan bi ñëwagul ndax démb bañ fi ñëwee ba tey chaque jour ak na mu génne fii taabal bi da ngeen a fekk ñu commencé liggéey mais am na yeneen teraanga yoo xam ne moo war a teguwaat ci taabal ji lépp nag lim si jublu mooy sant ko soxna jaara ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi sant gi nag santewu ko rek ngir ñëw Porokhane ñu berne sant daal di ñibbi da koo teg ci norme yi leer fexe na ba téeméeri turandoo soxna jaara yi nga xamante ne ñoo fi nekk suñu xëyee suba fii la ñu toog ci tànt bi wàccee kaamil jàng xasida ñaanal seen bàjjen ba waaye ñoom it da leen a wargal sagal leen ba da leen a ber nga xam ne kenn du dem jaxasoog ñoom mooy nekk néeg yële ñenn ñi dañoo siyaare ji ñenn ñaa ngi si biir dalluwaay di dall nga xam ne soxna jaara yi fi ñu nekk ak ñi tuddul soxna jaara boolewuñ leen dañ leen a ber bu dee lekk ñooy lekk ñooy njëkk a lekk bu dee naan ñooy njëkk a naan ci kaas la ñu naane ci ndox mu sedd la ñu naan maanaam daal bàyyiwuñu dara ndax waggal seen bàjjen bi wargal ko ak sagal ko kon dañ koy ñaanal yàlla na aw fanam gudd te ànd ko góor xam naa tey ñoo ngi ni bis bii nga xam ne boo xoolee suñu mbokki soxna yi ak suñu mbokki góor yàlla yi daal di def seen noir blanc dafa am lu ko wundu li ko wundu boo ma ko laajee dinaa sawar wax la ko ndax da koo jël bis bi jagleel ko Cheikh Ibra Fall nga xam ne dañu dund bi yoonu murid mënoo commencé te tuddoo Cheikh Ibra waaye mënoo liggéey itam te liggéeyaloo Sëñ Tuubaa nga xam ne moom ci Cheikh Ibra mooy buntam waaye liggéey bi yëpp da ko jooyewaat jëme ko ci sëriñ bi ak soxna jaara moo tax bu ñu nee suba la Porokhane dund gi yitte ji yëpp da koy jëfal Cheikh Ibra Fall nga xam ne moo tax noir blanc yi loolu moo ko wund guddi boo ñëwee itam bis bi day gën a ala doome gën a taw feex rek kon ñoo ngi sant yàlla bu baax di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may koy wér yéen ñii nga xamante ne itam yéen fi ñëw sañ na maa jël sama tur ci ndigalu Serigne Saliou Fall sant leen gërëm leen moom it ñu sant ko gërëm ko ndax taxawaay bu am solo la nekk si daal ba ñu fi ñëwee ba tey mooy togg ak yàq sëñ Saliou lépp soxna si da koo jël jébbal ko te rafetlu ko lool mu neex ñu lool mu doon suñu sag nag ndax jàmbaari Serigne Saliou la loolu moom yàlla moo ko defal te dañ ko koo nangu bu baax kon yàlla na yàlla taxawu leen
yàlla suturaal leen musal leen saytaan ba seen site bi fi ngeen bëgg mu àgg fa yàlla na fa yàlla yeggale ci barkeb Sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum. kon bu ko defee waa Khelcom 221 TV ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mu mel ne Serigne Modou Diop moom moo wax kàddu yu am solo yooyu expliqué leen nag liggéey bi nu muy demee rawatina organisation bi ak normes yi nga xam ne moom la soxna si teg muy suñu bàjjen di suñu yaay di suñu Serigne di soxna Amy Sylla di jaajëfal nag ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Fall Mbatou di suñu jëwriñ ñun waa kër Serigne Saliou kontaan nañ lool. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.